الحمد لله الذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بعثه رحمة للعالمين ومعلما للأميين بلسان عربي مبين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وما ترك خيرا إلا دل أمته عليه، ولا شرا إلا حذرها منه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala, yàlla mi nga xamante ni moo yónni muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu jiitu lii di bés penc. yàlla subhaanahu wa taala daal di koy yónni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xamante ni kuy bégle la, waaye nekk koo xamante ni day xuppe, waaye mu nekk ab wootekat jëme ca yàlla subhaanahu wa taala ci ndigalam moom yàlla subhaanahu wa taala, waaye mu nekk ab lamp bu leer naññ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla subhaanahu wa taala daf ko yónni muy yërmande ñeel mbindeef yi, waaye mu nekkoon ab jàngalekat di jàngale ñi nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala yónni woon na ko ci ñoom, ñi nga xamante ni mënuñu woon a bind te mënuñu woon a liir. yàlla subhaanahu wa taala yónni ko ci ñoom ci làmmeñu arab bu bir. moom yonent boobu mu jottali yónnent ga ko yàlla yónni, waaye mu jooxe la nga xamante ni mooy amaana ba, kóolute ga nga xamante ni moom la yàlla tegoon ci loxoom, waaye tamit mu nasiha mu laaye biir xeet wi. moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara lu baax lu dul ne tegtal na ko aw xeetam, waaye bàyyiwul dara lu bon tamit lu dul ne moytandir ko doo na ko aw xeetam. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhaanahu wa taala, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. moom yonent boobu de mooy sangu doomu aadama yi. yal na yàlla dolli ay xéewalam ak muccaangeem ci moom ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku soobu seenaw yoon. ginnaaw loolu dafa bokk ci xéewalu yàlla yi ci jaamam yi, xéewalam yi nga xamante ni mënee su koo lim waaye mënee su koo takk, te bokk na ci li gën a rëy ci xéewal yooyu gën caa màgg, yàlla subhaanahu wa taala daal di yónni ndaw loolu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko ci xeet wi ci dëgg, waaye yónni ko ci ak njub. yonent boobu daal di leen di génne ci dëgg googu ak njub googu, génne xeet wi ci ay lëndëm waaye jëme leen ci ak leer. mu war ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy xeet wi ñu bëgg yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bëgg goo xamante ni mooy féete kaw ci gépp bëgg gu ñuy bëgg ak mbindeef. bëgg gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca war a féete kaw. moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala mu wax mu ne, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mu ne, laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. mu ne kenn ci yéen de du gëm lu dul ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koo gënal, lu dul ne damaa gën a bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waajuram, gën maa bëgg doomam, gën maa bëgg ci mbooleem nit ñëpp. sallam nag day nekk ci topp ko, waaye day nekk tamit jaar ci aw yoonam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum. mu wax moom suñu borom subhanahu wa taala mu ne, bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla subhanahu, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waxal xeet wi ne leen, bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla subhanahu wa taala na ngeen ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee yàlla bëgg leen. bu ngeen toppee yonent sallallahu alayhi wa sallam, yàlla daal di leen di bëgg, daal di leen di jéggal seeni bàkkaar. ñu jële ci Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma mu ne sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na buy xutba, bu daan xutba bët ya da daan xong moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baat ba daal di yëkkatiku.
meram daal di tar ba mel ni moom yonent sallallahu alayhi wasallam day mooy tandikuloo ab xare daan wax naan sabbahakum wa massaakum mel ni ku naan dikkal na leen ba pare mel ni ku naan waaj leen dikkal na leen ba pare. ginnaaw loolu da daan wax moom sallallahu alayhi wasallam ci ay xutbaam bu waxaan loolu ba pare ne amma ba'du fa inna xayra alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. moom sallallahu alayhi wasallam waxaan loolu ba pare da daan wax naan ginnaaw loolu de wax ji gën ci wax ji mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, waaye yoon yépp yoon wa ca gën mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu daan wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne li yées ci mbir yi de mooy lan ca sos, di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la. ñu jële ci Aïcha, suñu yaay Aïcha yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. képp ku sos ci suñu diine ji suñu mbir mi loo xamante ni bokku ca dañ ko koy delloo. ci beneen riwaaya mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. ku jëf mbir moo jëf joo xamante ni amoo ca suñu digal loolu de dañ la koy delloo. te xadiisu Aïcha bii de règle la bu màgg a màgg ci règle lislaam yi, te dafa bokkoon ci jawaamiu kalimihi sallallahu alayhi wa sallam, dafa bokkoon ci kàddu yeneen sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni dafa tënku woon ba pare dajale maanaa yu bëree bëri. ndax xadiisu Aïcha bi dafa nekk loo xamante ni lu fës la ci delloo lépp loo xamante ni dañ ko sos, lépp loo xamante ni lu ñu fent la. jaamu yàlla yi ànd ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer gu mu leer ak fës gu mu fës ci ne bépp biddaa ak sànkute la, ànd ak leer gu mu leer yépp am na ñu naan am na biddaa bu rafet. ànd ak li yonent bi wax ne bépp biddaa ak sànkute la, am na ñu naan am na biddaa bu rafet. te kii wax loolu de waxam boobu lu ñu delloo la ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan wa kullu bid'atin dalala, mu ne bépp biddaa ak sànkute la. kon képp koo xamante ni da ngaa jàpp ne am na ci diine benn biddaa boo xamante ni bu rafet la, kooku de ca dëgg-dëgg day corriger li nga xamante ni moom mooy sharia. kooku noonu ca dëgg-dëgg day dabal la nga xamante ni moom mooy sharia. te imam Malik rahimahullahu taala wax na ci loolu lu matale ci delloo wax ju mel noonu ca waxam jami wax mu ne man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraha xasanatan faqad zaama anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xaana risalata li anna allaha yaqulu alyawma akmaltu lakum diinakum fama lam yakun yawma idin diinan fala yakun alyawma diinan. moo tax imam Malik rahimahullah mu delloo wax boobu. imam Malik mu ne képp koo xamante ni da nga sos ci lislaam benn biddaa, gis ne biddaa boobu biddaa bu rafet la, mu ne kooku de dafa jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war yonent gi ko yàlla yónni, daf ko war matalu ko. ndax yàlla subhanahu wa taala wax na ne tey de lañ matal seen diine ji mat na sëkk. mu ne lu nekkul woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine tey mënul nekk diine. jaamu yàlla yi dafa bokk ci xaaju biddaa yooyu nga xamante ni nit ñi sos nañ ko ci weer wi ñuy wax rabiul awwal, biddaa feetoo lii ñuy wax juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nit ñi dinañ dajaloo ci guddeeg fukki fan ak juróom-ñaar, guddi fukki fan ak ñaar, di ca julli ci ay julli yoo xamante ni yu ñu fent la, waaye di ca jàng ay tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo xamante ni mën naa dem ba ñu ëppal ca ba génn la nga xamante ni moom mooy ak ndànku ca loola ba tàbbi ca ëppal nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko. amaana sax ñu defar ca aw ñam di vee ci guddi googu daal di cay sànq alal, waaye sànq ca ay waxtu, waaye daal di cay sonal li nga xamante ni moom mooy yaram yi ci loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala yoonalu ko, yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yoonalu ko, kenn ci xulafaa rashidun ñi nga xamante ni ñoo wutu woon yonent sallallahu alayhi wa sallam defuñu ko, saxaaba yi defuñu ko, kenn ci ñoom ak jullit yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci alqurunul mufaddala ci maas yooyu siècle yooyu nga xamante ni mooy siècle yi nga xam ne ñoom la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñoom ñoo gën. waaye kenn ci ñi nga xamante ni ñoo toppoon saxaaba yooyu topp seen aw yoon defut loolu, te loolu bu nekkoon aw yiw rek ñoom ñu jiitu ñu ca. te lii de biddaa la boo xamante ni ñi ko sos ñooy
genn kuréel gu ñuy wax al ubaydiyun te ñoom ñoom la ñuy wax rafidatul batiniya, benn kuréel goo xamante ni ay rafida lañ di saaga saxaaba yi. ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo sos loolu. ñoom ñi nga xamante ni albaqilaani wax na ci ñoom ne hum qawmun yudhiruuna rafda wa yubtinuuna al kufra al mahd. mu ne ñoom de ay nit lañ yoo xamante ni dañuy feeñal li nga xamante moom mooy rafd, waaye ñuy nëbbu li nga xamante moom mooy ak kéefar goo xamante ni dara raxu ko. jaamu yàlla yi ñu bëree bëri ñi nga xamante ni ñooy taxawal feet yooyu, ñoom de dañoo gis ne loolu moom mooy matuk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. matuk bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko ak wekk ko, dañoo jàpp ne loolu la, te loolu nekkul li nga xamante ni moom mooy li wér. ca ba nga xamante ni bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko ak wekk ko du nekk ci wuute li nga xamante ni mooy ak njubam, du nekk tamit ci sos ci li nga xamante ni moom mooy diine ji nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala matalal na ko xeet wi. waaye bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam day nekk ci bëgg ko ak wekk ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko, day nekk ci taqoo di ko topp moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak topp ay ndigleem ak tegu ci aw yoonam, waaye ak mooy ci sunnaam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak dundal sunnaam ci wax ak ci jëf ak moytandiku lépp loo xamante ni lu ñu fent la, lu ñu sos la. li nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wa sallam dañu koo xibaare, daal di xibaare ñu ne loolu de moom moo gën a yées ci mbir yi, xibaare ñu ne loolu tamit ak alkande la, xibaare ñu tamit ne bépp alkande safara la jëm. moom yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi. doon la wax ne kenn ci yéen du gëm lu dul ne bànneexu bakkanam dafa jël bànneexam toppale ko ci li nga xamante ni moom laa andi, boole li ko neexal li ko naqari, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii de moom moo nekkoon yoonu ña nga xamante ni mooy mag ñu baax ñooñu ca ñu jiitu ñu njëkk ña ca muhaajiruun ya ak ansaar ya. lii moo nekkoon seen aw yoon ak ñëpp ñu leen toppoon, lii moo nekkoon seen aw yoon. yàlla na yàlla boole ñu te boole leen ci ñooñu, waaye yàlla dekkal ñu ak ñooñu nga xamante ñooy muhaajiruun yi ak ansaar yi. jaamu yàlla yi naka saxaaba yonent sallallahu alayhi wa sallam de ñii di saxaaba yi ñoo gënoon a tar mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amul kenn ku leen gënoon a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye amul kenn ku leen gënoon a mën a màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo gënoon a xër tamit ci aw yiw ci ñi nga xamante ni ñëw nañ seen ginnaaw. ànd ak ne loolu lépp ñoom de feetu wuñu woon lii di juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam, jàppe wuñ ko woon tamit li nga xamante ni moom mooy feet. bu fekkoon ne taxawal ci juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam jàppe ko feet wala jàppe ko jaamu yàlla, bu fekkoon ne ak bëgg bu gën a néew nekk na ci bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa ñoom saxaaba yi ñoom ñoo ñu ciy gën a xër fuuf, waaye ñoo ñu ciy jiitu tamit ci def ko. kon li ñu war jaamu yàlla yi moom mooy ñu sóobu yoonu ñu njëkk ñooñu di saxaaba yi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala moom moo leen tagg, yonent bi tagg leen. yàlla ne ñun de bu ñu gëmee comme ni saxaaba yooyu gëmee, kon suñu ngëm baax na. kon ñun li ñu war mooy ñu topp yoonu ñooñu nga xamante ni ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp luy diine njëkkante woon nañ ko. moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu doon wax mu ne man kaana mustannan falyastanna bi man qad maat. mu ne ulaika ashaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kaanu xayra hadihi al umma abarruha quluban wa a'maquha ilman wa aqalluha takallufan qawman ixtaarahum allahu li sohbati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa naqli diinihi fa shabbihu bi axlaaqihim wa taraa'iqihim fa hum ashaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kaanu ala alhuda almustaqim wallahi wa rabbil kaaba. moo tax Abdullah ibn Umar mu doon wax mu ne képp kuy roy na roy ci ñi nga xamante ni faatu nañ. mu ne ñooñu ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy àndandoom ya. mu ne ñooñu de ñoo gënoon ci xeet wi, waaye ñoo ci gënoon ay xol, ñoo ci gënoon a xóot xam-xam, waaye ñoom ñoo ci gënoon a néew ay njuumte. ñooñu de ñooy nit ñi nga xamante ni ñoom la yàlla tànnoon ngir ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak toxal li nga xamante ni moom mooy diineem ji. mu ne nañu nurulu seeni jikko ñoom saxaaba yooyu, waaye nañu topp seeni yoon. mu ne ñooñu de ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu de ci ak njub lañ nekkoon, ci siraatal mustaqim lañu nekkoon. mu ne wat naa ko ci yàlla, wat naa ko ci borom kaaba gi. moom Abdullah ibnu Umar moom moo wax jooju. Abdullah ibnu Mas'ud mu wax mu ne alaykum bil hudal awal. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen taqoog yoon wu njëkk wa,
mu yoon wa nga xamante ni ci la saxaaba yooyu nekkoon. moom tamit waxaat ne ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalala. mu ne na ngeen topp rek ci li nga xamante ni ci la leen yonent bi bàyyi, li nga xamante ni moom la fi yonent bi bàyyi ak saxaaba yi. mu ne na ngeen topp ci loolu te bu leen sos. mu ne yéen de warlul nañ leen, maanaam amatu leen loo xamante ni moom ngeen di créer, lépp warlul nañ leen ko. mu ne bépp biddaade ak sàngute la. jaamu yàlla yi ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam, ñoom la yàlla wax ci ñoom ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay gën di xeet gu ñu génnee ci nit ñi yéen saxaaba yi. yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci ñoom ne leen xayru naasi qarni, maas gi gën ci maas yi, maas gi gën ci maas gi, siècle bi gën ci siècle yi mooy maas gi nga xamante ni ñoom la jamaloon teel muy saxaaba yi radiyallahu anhum. kon ñii di saxaaba yi taxawaluñ lii di feetu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defuñu ko. taabi'un yi nga xamante ni ñoom ñoo leen toppoon defuñu ko, ak ñi nga xamante ni ñoo toppoon saxaaba yooyu topp seen yoon, kenn ci ñoom defu ko. te ñoom de ñoo gënoon a tar mbëggeel ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gënoon a bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoo gënoon a xër ci appliquer sunnaam, ñoo gënoon a sori li nga xamante mooy biddaa ak lu ñu sos. moo tax imam Malik mu doon wax mu naan lan yusliha axira hadihi umma illa bima salaha bihi awaluha wa qad ahsana man qaal wa kullu xayrin fi ittibaai man salaf wa kullu charrin fi ibtidaai man xalaf. moo tax imam Malik mu doon wax ne dara du baaxal, dara du yëwanal mujjanteelu xeet wi, amul dara lu koy baaxal, amul dara lu koy yëwanal lu dul li baaxaloon li yëwanaloon seen njëlbeen ga, li baaxaloon saxaaba yi ak taabi'un yi, loolu rek moo mën a baaxal mujjanteelu xeet gi. moo tax ki nga xamante ni moo wax ne bépp yiw de moo ngi nekk ci topp yoonu ñooñu nga xamante ni ñooy salaf, waaye bépp ay moo ngi nekk ci topp li nga xamante ni moom la fi ñi ñëw daal di sos. kon ñoo ngi musul yàlla ci shaytaani rajim. yàlla subhanahu wa taala mu wax mu ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. yàlla subhanahu wa taala mu ne lii de mooy sama yoon wu jub wi, mu ne na ngeen ko topp te bu leen topp ñall yi, bu leen topp yoon yi nga xamante ni dafa jàdd, bu leen topp yoon yooyu. mu ne bu ko defee yoon yooyu di leen diviser, di leen tàqale ci yoonu yàlla wi, di leen jàdduloo yoonu yàlla wi. yàlla ne loolu de moom laa leen di dénk, bu ngeen defee loolu de di ngeen ko ragal moom yàlla subhanahu wa taala. baraka allahu li wa lakum fi alqur'ani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ginnaaw bi ñu santaate yàlla mi nga xamante ni moom mooy borom bindeef yi, yàlla mi nga xamante ni moo wax ci alquraanam bu tedd bi ne dikkal na leen ndaw loo xamante ni ci yéen la bàyyeekoo. mu ne ndaw loo xamante ni dina ko tiis lool, lépp loo xamante ni da leen di metti dina ko tiis moom ndaw loolu nga xamante ni dafa xër ci jullit ñi, waaye am ñeewante ci ñoom, nekk ku am yërmande ci ñoom. waaye di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne Muhammad jaamu bi yàlla la te ndawam la. yàlla julli ci moom ak ay saxaabaam ak waa këram ba bés bu mujj ba. ginnaaw loolu nanu ragal yàlla, jaamu yàlla yi ca topp ko, waaye te sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu boole def ñu ci ñuy topp yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu moytandiku ci tabbi ci li nga xamante ni yonent boobu tere na ko, ngir ñu mën a am bëgg yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg bëgg ko, waaye ngir ñu mën a bokk tamit ci ñi nga xamante ni dañ koy topp dëgg-dëgg topp. jaamu yàlla yi xëy na dina am ku ne ñi nga xamante ni ñooy taxawal bés boobu nga xamante ni ci la ñuy feetal juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu naan ñooñu de seen yéene lu rafet la, seen jubluwaay lu rafet la, bëgguñu lu dul ngërëmal yàlla ci loolu, bëgguñu tamit lu dul feeñal seen mbëggeel ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal googu ñuy taxawal loolu ñuy wax feet googu. te tontu bi ci loolu
mooy ne lii di jubluwaay bu rafet faaw rek mu nekk di dëppoo ak li nga xamante moom mooy sunna. jubluwaay bu rafet rek du doy, waaye jubluwaay bu rafet boobu faaw mu nekk di dëppoo ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye faaw mu nekk loo xamante ni tamit day am tegtal. waaye loolu li koy tegtale mooy ne saxaaba yi yàlla na yàlla gërëm leen, kenn ci ñoom saxaaba yooyu dafa rayoon ba sub tabaski lu jiitu ñuy julli mu daal di rey gàttam. li nekkoon jubluwaayam moom saxaaba boobu mooy lan? ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jullee ba pare daal di lekk ci am tabaskeem. tabaski boobu nga xam ne ren dina ko lu jiitu ñuy julli, ngir xemmem yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di lekk ca yàpp ba bu paree. ba yonent sallallahu alayhi wa sallam jotee ci loolu daal di koy xam, daf ko wax ne ko shaatu ka shaatu lax, ne ko sa xar mii de sa gàtt gi gàttu yàpp la, maanaam amoo tabaski ndax dangaa rey lu jiitu ñuy julli, ndax dafa rey lu jiitu waxtu wa, te loolu dafa wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku de yéeneem bu rafet boobu ak jubluwaayam bu rafet boobu tiniwu ko. jubluwaayam bu rafet boobu jàppalewu ko ci loolu, taxut jëfam jooju daal di nekk jëf joo xamante ni yonent sallallahu alayhi wa sallam daf cee dëppoog moom, ndax loolu dëppoowut ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. kii di Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ba mu duggee ca jàkka ja fekk fa aw nit yoo xamante ni dañoo def ay kuréer di xaar li nga xamante ni moom mooy julli. kuréer gu nekk am waaju ca nekk di leen sant naan leen wax leen allahu akbar téeméeri yoon, wax leen laa ilaha illallah téeméeri yoon, wax leen laa ilaha illallah téeméeri yoon, wax leen subhanallah téeméeri yoon. Abdullah ibnu Mas'ud da leen a wax ne maa hada alladi araakum tasnaun, li ma gis ngeen di def nii ana lan la? ñu ne ko yaa aba abdirahman xasan nauddu bihi takbir wa tahlil wa tasbih. ñu ne ko lii de ay xeer la yoo xamante ni dañ ciy limee suñuy kàbbar ak suñuy laa ilaha illallah ak suñuy tasbih. Abdullah ibnu Mas'ud lu mu leen wax ne leen fa uddu sayyi'aatikum, mu ne leen lim leen seeni ñaawteef. mu ne wayhakum ya ummata muhammad innakum la ala millatin hiya ahda min millati muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw muftatixu baaba dalala. mu ne leen yéen de toskare ñeel na leen. mu ne li am mooy ne yéen de xanaa yéen a gën a jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne xanaa da ngeen a nekk ci diine ju gën a jub, yoon bu gën a jub yoon yéen sallallahu alayhi wa sallam, wala sax yéen da ngeen a ubbi buntu sànkute. ñu ne ko yow bàyyi aba abdirahman ñun de bëgguñu lu dul aw yiw rek ñu tax a jug. lu mu leen wax kam muridin lil xayri lam yusibhu, ñaata ñoo bëgg aw yiw te amuñu ko ndax jaaruñu ca yoon wa. jaamu yàlla yi ñenn ñi nga xamante ni dañuy daganal biddaa boobu, ñoom de dañuy tegtaloo ci daganal gi ñu koy daganal ne bu fekkee ne ñi nga xamante ni ñooy nasaraan yi dañuy feetu seen juddu yonent jàppe ko feet, kon ñun ñi nga xamante ni ñooy waa lislaam ñoo leen gën a yay ci teral, waaye ñoo leen gën a yay ci màggal suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. lii de ak nangu la ak accepté la boo xamante ni dafa bàyyeekoo ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy taxawal biddaa boobu, ne ñoom dañuy nurulu ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nasaraan yi ci jël gi nga xamante ni jël nañ ko seen juddug yonent jàppe ko feet. te loolu day dëggal wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxoon ne di ngeen topp yoonu ñi leen fi jiitu woon jéego par jéego. mu ne bu fekkee ne ñooñu dañoo dugg ci paxu mbëtt sax di ngeen ca dugg. kon ndeka jëf lii di loolu muy feetal judd yonent sallallahu alayhi wa sallam day nekk nurulu ak nasaraan yi ci seede ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy daganal. te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nurulu aw nit yaag ñoom yéen a yam. kon nañu moytandiku jaamu yàlla yi ci woru ci biddaa yu mel nii, ci biddaa yi nga xamante ni mel na nii ak tabbi ca. yàlla subhanahu wa taala nee na falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. ñi nga xamante ni dañuy wuuteeg ndigalu yonent sallallahu alayhi wa sallam nañu moytandiku fitna daal di leen di dal wala mbugal mu méttee métti. waaye nañu julli te salmal jaamu yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. allahuma salli wa sallim ala muhammad wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.